ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. sunu bayaan dañ koy jooyal jëmale ko ci bis bu màgg bii nekk ci suñu kanam tey ñaan yàlla yanan ca àgg ak jàmm muy iidul adha feetu tabaski. waaye bala ñoo yegg nag ci di nab-nabi faram fàccee du aji ci tabaski ak mbir yooya, day am lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. muy bu ñu nee taafeeroo weeru tabaski muy sil xijja, bu ñu gisee weer yi ba kër tabaski war a doon fukki fan yooyu daa màgg te tedd te bari ngëneel lool. ab julit man caa jële lool ci ay tuyaaba ak i ngërëm néew na mu amee ko ci leneen, ndax màggaayu fukki fan yi nga xëy ni bii bu weeru tabaski teraw ba kër tabaski suñu borom giñ na ci wal fajri wa layaalin ashri jooji fukki fan yooyu lay wax. ki yàlla yónni woon ci ñun muy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tasliman wax na ci ay wax yu bari, ay soññe yu bari, ay ñaax yu bari ngir jullit yi fonk fukki fan yooyu. waaye bala ñoo yegg ci fukki fan yi, bis ni ki tey muy ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru digg tabaski bi ku ko mën woor ko ndax lu baax la. bu ñu yeggee ba weeru tabaski wi teru fukki fan yépp ku mën a woor juróom-ñeenti fan yi ngëneel yu rëy la, nga boole ñu juróom-ñeenti fan yépp woor ko. ku ko mënu nga woor juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba, ku ko mënu lum néew nga woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski. ngir màggaayu bis yu yii, seydina muhammad mi yàlla yónni woon ci nun dafa wax ni ma min ayaamin amali saalix fiha ahabu ila allahi taala min hadihi al ayaam. sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ci fan yi fan yoo xam ne bi nit dina ci jëf-jëf ju baax ci fan yi nga xam ne moo nekk ci at mi, joo xam ne bi jëf-jëf ju baax jooju ci fukki fan yi yàlla gënta bëgg jëf ji ngay jëf ci fukki fan yi ahabu ila allahi muy fukki fan yi tabaski. yaani ayaam al ashri qaalu wala al jihaada fi sabilillahi taala qaala wala al jihaada fi sabilillahi ila rajul xaraja bi nafsi wa maali falam yarjic min dalik bi cheyin. yonante bi mu neexee wax ji saxaaba yi dañ ko ni yow mi yàlla yónni ba ci sax ku yoroon sa jaasi dem jihaade ci yoonu yàlla ci weneen weer wala yeneen fan, ku def jëf ju baax ci fan yi moo koy ëppale tuyaabe. yonante bi nee na waaw xanaa ba mu des koo xamante ni bi mu génnee di jihaad yi moom del siwaatul fa la des ca toolub jihaad xare ba, alalam ca toolub xare ba la des, nga xam ni alalam ak moom ci boppam bakkanam fa lañ des. bu dul loolu de amul jenn jëf ji jullit di def ci bis yi nga xam ni mooy bisi weer yi ci at mi lu gënal yàlla def ko ci fukki fan yi ci weeru tabaski. mbokk yi lii rek waroon na doy jullit bu ko dégg mu soññ la ci fukki fan yi bu weeru tabaski yi terew, wala boog juróom-ñeenti fan yi ndax fukkeel ba ca la ñuy tabaski, loo ci man ci jaamu yàlla nga def ko ci. jële nañ ci sayyidatuna aïchatu radiyallahu taala anha ummul muminina, moom sayyidatuna aïcha mu wax ni ana shaban kaana saaxib samaa wa kaana ida ahalla ila dil xijja asbaxa saaima. sayyidatuna aïcha dafa wax ni dafa amoon benn waxambaane woo xam ne bii ku amu dégg la. nim daan def bu ñu nee taafeeroo weeru tabaski moom mu tàmbali xëy di woor. nee na loolu nag fartafa al xadis ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa arsala ilayhi fa daahu. nee na loolu yi nag bi ñu gisee waxambaane woowu di def loolu, nit ñi di ko kuytee ba mu yegg ci yonent bi alayhi salaatu salaam,
yonente ba yónnee ca moom ndaw woo ko ni woo leen ma ko mu ñëw. fa xaala maa yaxmiluka an siyaami haadihi l ayaam, waaw yow lan moo la yóbbee ba ngay woor fukki fan yi jiiti tabaski wala juróom-ñeenti fan yi tabaski yi. xaal bi abi anta wa ummi ya rasulullah innaha ayaamul mashaa'ir wa ayaamul hajj xaasa an yusharikni fi du'aihim. buñ ko dee mën a wax ci sama baay ak sama yaay yow yonent bi alayhi salaatu salaam, mel ni bi mu yonent bi laajee xele bi wala waxambaane da ko ne mel ni danga ko daa giñ naa ci sama baay ak sama yaay yow yonent bi, man day damaa gis ni fukki fan yii di fukki fan yi tabaski day fukki fan yoo xam ne bii mboolem jaamu bara yi ñuy jaamu yàlla nit ñi dañ fa naa lamm di fa jaamu yàlla, ba tax man ma bëgg bu ñuy jaamu yàlla seen ñaan yooyu ñu ñaan ma ànd ak ñoom te loolu yàlla nungul ma sama ñaan, yàlla boole ma ci seen ñaan nungu ñaan googu. xaala yonent bi daal di ko tontu ni ko fa inna laka bi kulli yawmin sawma adli mi'atin raqaba wa mi'ata budnatin wa mi'ata farasin taxmila ila fi sabilillah. yonent bi ni ko loolu ngay def de benn bis boo ci woor am nga ci tuyaaba ju toll ni ku woor am nga ci tuyaaba ju toll ni danga goreel téeméeri jaam, am ci tuyaaba ju toll ni ku joxe téeméeri giléem ci yoonu yàlla, am ca tuyaaba ju toll ni ku woor téeméeri fan ci yoonu yàlla. loolu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, da ko ne bis boo ci woor rek am nga ci tuyaaba ju toll ni goreel nga téeméeri jaam, naam am nga ci tuyaaba ju toll ni ku joxe téeméeri giléem ci yoonu yàlla, am nga ci tuyaaba ju toll ni ku joxe téeméeri fas ci yoonu yàlla ci fukki fan yi rek. waaw mu ni fa ida kaana yawma tarwiya fa laka fiha adlu alfa raqabatin wa alfa budna wa alfa farasin taxamiluha alayha fi sabilillah. yonent bi ne ko nag boo demee nag di woor la tàmbalee ci weer bu feeñee ba ca juróom-ñetteelu fan ba, yawma tarwiyati mooy juróom-ñetteelu fanu tabaski, is jota sadyaana Sëñ Tuubaa wax na ko ci wala xad karama naam boobu. neen soo wooree juróom-ñetteelu fan ba ci weeru tabaski am nga ci tuyaaba ju toll ni danga goreel junniy jaam, am nga ci tuyaaba ju toll ni joxe nga junniy giléem ci yoonu yàlla, di nga ci amee tuyaaba ju toll ni danga joxe junniy fas ci yoonu yàlla. waaye yonent bi yamatoog moom ci loolu mu ni ko nag fa ida kaana yawma arafa fa laka bi hada adlu alfay raqabatin wa alfay budna wa alfay farasi taxmilu alayha fi sabilillah. soo wooree nag juróom-ñeenteelu faram tabaski ba kooku moom yàlla da la koy fulal promotion yi ngeen di wax, danga ci am junni tuyaabay ku goreel ñaari junni jaam, tuyaabay ku joxe ñaari junni giléem ci yoonu yàlla, tuyaabay ku joxe ñaari junni fas ci yoonu yàlla. te it doo ci yem waaye di nga ci am tuyaaba ju toll ni wa hiya siyaamu sanatayni, sanatun qablaha wa sanatun baxdaha. di nga ci am tuyaabay ku woor yaari at ma jiitu at mi nga nekk ko woori ak at ma ca topp. loolu lépp nga xam ne juróom-ñeenteelu fanu tabaski woor ko rek, loolu lépp di nga ko ci ama ci ay tuyaaba. kon fonk fukki fan yi nga xam ne bii moo jiitu ci weeru sil xijja, rawatina buñ ne taafeer ba ca juróom-ñeenteelu fan ba, loo ci man ci woor ko nga def ko. ba tey rek ci hadiis yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax ci fonk juróom-ñeenti fan yi ñu jële ci abi darda radiyallahu taala anhu xaala yonent bi wax na ne alaykum bi sawmi ayaami ashri wa ikthari duaa wal istighfar wa sadaqati fiha.
Abu Darda wax na ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na maa ngi leen di dénk ngeen di woor fukki fan yii di fukki fani tabaski dee leen ci bari lu ngeen di ñaan yàlla, dee leen ci bari lu ngeen di jéggal yàlla astaghfirullah, dee leen ci bari lu ngeen di saraxe fa inni sami'tu nabiyakum muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqul al waylu liman harama xayra ayaami ashri. Abu Darda wax ni dégg naa yonent bi mu waxee wax ji mu ni tuskare ñeel na ki ñu xañ yiwu fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fani tabaski. alaykum bi sawmi taasin xaasa fa inna fiihi min al xayraati aksari min an yaxsiha al aaduun. nee na yonent bi nee na maa ngi leen di digal di leen soññi lum néew ne ngeen woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski xaasa jagle ko, maanaam woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski mooy bis bi ñu taxaw Arafat, ndax nee na li ci di ay tuyaaba kenn mënu ko takk kenn mënu ko lim. aksar min an yaxsiha al aaduun, ñii lim mënuñu ko lim mënuñu ko takk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxat ni ma min ayaamin a'zami inda allahi wala ahabu ilayhi fiina min amali min aati al ayaam al ashra faksuru fiha at-takbir wa tahmid wa tahlil. sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ci bis yi de wala fan yoo xam ne bii yàlla bëgg na ko ni mu bëggee fukki fan yi tabaski yi. nee na kon nag dee leen ci bari lu ngeen di jëf ju baax, lu mel ni nee na yonent bi nee na dee leen ci bari lu ngeen di wax allahu akbar at takbir at tahmid alhamdulillah wa tahlil ak la ilaha illallah. moo tax nga gis ñu ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, wala nga wax allahu akbar walhamdulillahi wa la ilaha illallah, allahu akbar walhamdulillahi wa la ilaha illallah. sopp nañ ko lool te bari na tuyaaba lool fukki fani tabaski yi nga di ko ci bari. loo ko wax rek di doy ci ay tuyaaba, ndax bokk na ci liñ gën a bëgg gën ko sopp ci fani tabaski yi mooy at-takbir wa tahmid wa tahlil, te mooy wax allahu akbar ak alhamdulillah ak wax la ilaha illallah. bari na ay ahadis yi ci rot yoo xamante ni bi day wax tuyaaba yi nekk ci maanaam fukki fan yi tabaski yi. kon juróom-ñeenti fan yi ku ko mën nga woor ko, la tàmbalee ca bis bu njëkk ba ca juróom-ñeenteel fan ba. su ko mënul nga woor yawma tarwiya mooy juróom-ñetteelu fanu tabaski. soo ko mënul yonent bi nee na nga woor yawma tarwiya mooy juróom-ñetteelu fanu tabaski afan. juróom-ñeenteelu tabaski nag mooy bis bi nga xëy ni bii moom la ñu taxaw Arafat te yonent bi wax ci wax ju rëy kon ku mënut a woor juróom-ñetteel ba nga woor juróom-ñeenteelu fan tabaski, ndax làmmoon na ay njariñ yu bare bare. yal na yàlla defal kattan defal nu wér gun ko ci mën a jaamu, te luñ ko jaamu yal nañ ko yàlla nangul. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu fi amanillah ba juma ak jàmm.